Khalifa bu la neexoon léegi nga am tout saagaal Ousmane Sonko ñu jàpp la léegi ñu xam kuy Khalifa Fall. c'est du bluff ñoom ñoo la gën a xam ni ku ci weddi Ousmane Sonko waxoo dëgg. Ousmane Sonko il est le premier ministre du Sénégal il gère le gouvernement c'est-à-dire li muy am ci information man mënuma koo am yow mënu koo am ñoom ñi koy weddi mënuñu koo am. Ousmane Sonko lan la wax ndeysaan maa ngi gis ay soq yi dajale ay benn vidéo Cheikh Ousmane Touré nii Ousmane Sonko musuta wax ni gis nañ ci benn compte ñu ni waxul dëgg ñu indiwaat wax Ousmane Sonko effectivement Ousmane Sonko def ni am nañu seeni ay compte ñu ci am ay compte yu gis nañ ci waxul kenn wala benn homme politique de dama nga dégluwaat vidéo bi te bu fekkoon doon benn homme politique la ba mu ni comptam gis nañu am na compte waxul sa compte moom doo nga def am na compte bu wuyoo ci turu benn homme politique bu ñu gis 1000 milliards mais ku gis détournement ku gis lii Cour des comptes wane nga mën a gëm li Ousmane Sonko wax bu fekkente ni bi kay mun na am compte bu ay milliards di dugg ko génn te mënuñu identifier personne physique bi kay waay nag loolu kay fu mu mën a am nag nit ko am 1000 milliards ci sa compte nag mën a am fu ñuy gis ay écart u 879 milliards xoolal boo xoolee des manquements dans la gestion des dépôts à terme boo demee ci am na beneen chapitre surfinancement partiel utilisé par des dépenses sans couverture budgétaire dem leen ngeen xool foofu da ngeen di yéemu ci yàlla da ngeen di boo mu ngi ci page 28 page 28 wala 29 mu ngi nii mooy 2.2.2 bi un surfinancement partiel utilisé pour des dépenses sans couverture budgétaire mais demal nga lire ko attentivement nga xool jalgati yi nga xamante ni bi am na fa c'est-à-dire que bépp chapitre boo ubbi da nga yéemu ci yàlla léegi nag ki nga xam ni Khalifa mooy premier ministre du Sénégal mais gis nañu ci compte 1000 milliards nga taxaw ni waxul dëgg naka génne Ousmane Sonko waxoon na ko néewoon na leen état daa am na muy doxee lu seen caprice su mbedd yi état léppam ci yoon la koy teg te ñoom Ousmane Sonko tooñ da leen a warul parce que bañ tooñ moo taxoon ñu def face Macky Sall parce que gars yu Macky Sall yi dañ doon tooñ Macky Sall il est très dangereux Macky Sall waxuma la tooñkat la doom jaxasekat la gis nga Macky Sall ñu bëri tey ñi gënoon a nekk ay dunguram ak ay suqam wala ñu bëri ñoo xam ne dañu foog ni jige woon nañu Macky Sall laataa Macky Sall di dem bi mu desee ci nguur gi 3 mois 4 mois xam ni force beneen mandat xaju fi ñoom ñëpp la transformé ay ennemis amatuñu accès ci moom déggatuñu Macky Sall jotutuñu Macky Sall Macky Sall avait fermé toutes les portes même ñoom Farba Ngom ñi eggatuñu amatuñu woon accès ci Macky Sall gis ñu muy tàkkooy dem koo fa gis kiriku nga fa gis si ak Doro Gaye ñoom rek ñoo fa nekk ku toll ni président de la République def mandat démocratiquement def sa ñaari mandat def élection di def passation de service di joxe clé di palais benn homme d'affaires bu ñu ni moo lay jaayal suuf moo nekk sa wet ak kenn koo xam ne xëy na boo defee sa élection ci téléphone ba noppi sa campagne ci téléphone ba noppi ba doon député ñi moo ñëw Sénégal moom ngay abalaat sa poste xam nga Abdou Mbow Macky Sall la ko abal postam ndeysaan député du woon député de moo tax mu doon député Macky Sall la ko may postam ñoom ñaar ndeysaan ñoo nekk ca palais ba te gis nga moom ni ko gendarme yi ba ma xëy ni ko hey bokkatoo fi def la neex amatu fi léegi yooyu am Macky Sall def li mu def ba noppi écarté ñëpp bàyyi fi dëkk bu fënax Ousmane Sonko ñëw jiite gouvernement bu Sénégal di contrôler li xew gis li mu gis wax li mu wax nga taxaw ne li mu wax du dëkk Ousmane Sonko dëbbatuwul de ci meeting la ko waxee te xam na ne bi muy wax meeting xamul ñaata chaîne ñoo koy def live parce que xam na boppam ñooñu di ko def live ñëpp mu xam ni kon li muy wax am na cible bëgg am na ñu bëgg ñu dégg ko xoolal ñi xamul dong ñoo koy weddi mais am na ñu ko dul weddi li mu wax noonu ñu naan bu nekkee ci compte na ko indi ban gouvernement moo am capacité dem ci benn banque rek jël ci dem yow da ngay dem banque ci compte ba ñu leen jox leen ma xaalis sàngam. 1000 milliards loolu fan la am.
1000 milliards lu koy transité mu jógee ci banque ñëw ci banque noonu la da ngay xippee après 1000 milliards yu jógee ci banque bi ñëw ci trésor bu Sénégal Ousmane Sonko li ñoo la gën a xam ne li mu wax dëgg la ana ñi ko weddi woon ñëpp tey Cour des comptes joxu ko dëgg. ñi ko weddiwaat ci 1000 milliards yi xoolal ci enquête yu ndawaan yi ngay xeeb nii moom mooy topp di topp ba egg ca compte ba damaa xamul compte ba ne Marrakech lay nekk damaa xamul compte ba day waaj a nekk ONU damaa xamul compte ba xam cag-cagu Macron lay doon mais gis nga Ousmane Sonko li mu wax daañu topp enquête ba egg ca compte ba képp ku ko weddi da nga mënul adopté ak ni muy émettre da nga mënul adopté ak ni muy doxale te billaahi daanaa ko wax fii un jour te Jomaay moo ma ko confirmeel bi ñu naan Sonko yi Jomaay Sonko mën leen Sonko di Jomaay du Sonko ñoom la yàlla boole muy dioo bi jiite Sénégal muy kubéet xam yaay kan Sonko kenn la ci wàllu politique génie politique bi yàlla def ci moom dong la ko def lu mu bëgg contrôler mu ngi koy contrôler parce que loolu kenn amu ci pexe Xalifa ku nekk benn simple inspecteur impôts et domaines di contrôler lu tuuti ci situation ñu dàq la nga génn même pas 2 ans nga contrôler les jeunes yi nga xam dañu am indépendance les patriotes yi nga xam ni kenn yilifu leen xoolal Ousmane Sonko ñu ko gën a bëgg xoolal faale wuñu ko waxin la c'est-à-dire que mooy Sénégalais bi nga xam ne dafa moom boppam ba bootuwul ci ginnaaw kenn li mu gëm dong lay def ñooñu ñoo jël seen nokki jox teg ko def ko ci Ousmane Sonko te loolu moom mooy réalité il est bien entouré bien protégé parce que ñi ko topp di ko entouré xoolal lebalu leen dara. d'ailleurs loolu moo tax Ousmane Sonko accepté amnistie bi parce que ngoom moytu ko mu bàyyi patriote yi ci kaso bi mais amnistie nag ci ku ñu tooñ dugal la kaso ak amnistie ci ku ñu rey du ñu benn Macky Sall nga doon reyaati di tooñ di dugal kaso tooñ Ousmane Sonko tëj ko këram tooñ Diomaye Faye dugal ko kaso. tooñ Birame Souleye Diop dugal ko kaso tooñ El Hadj Malick Ndiaye dugal ko kaso tooñ Waly Diouf Bodian dugal ko kaso. tooñ Fadilou Keita dugal ko kaso. mais Macky Sall jàpp nit ñi dugal leen kaso def lu ko neex mais Ousmane Sonko ñun ñëpp nekk ci kaso bi dina nangu pour ñu génn ci kaso bi mais Ousmane Sonko du kuy teg diil damay waxtaan ak benn kilifa mu may wax benn nit. bu baax bu liggéey ci benn organisme international koo xam ne bu ko doomam joxee benn clé USB ni ko papa damaa am benn texte bu mu bëgg booy ñëw nga imprimanteel ma ko papa ji bu wàccee di ñëw day jël clé bi dem ci cybercafé dugal fa clé bi imprimanteel ko parce que nee na benn page bi muy tiireel doomam ci fi muy liggéeyee càcc la xoolal jub googu te kooku noonu doon wax loolu nee na paa bi ko seedeel loolu ci doomam nee na waatal na ko ci yàlla ne Ousmane Sonko ma gën a jub ci àlalu jàmm xoolal ki may wax noonu ni mu jubee koo xam bi ko doomam joxee clé USB ni ko imprimanteel ma ko booy ñëw day liggéey ba wàcc aw ci cybercafé fay ñu imprimanteel ko doomam mu jël page yóbbu ko parce que nee na du imprimanteel doomam ci encre bi nga xamante ni encre organisation bi muy liggéey la te kooku waat na ci yàlla ni moom Ousmane Sonko ko gën a jub te xam na li mu wax moo tax bu ñu naan gars yi ñu ngi noos ñu ngi gundaandaat c'est très normal un homme d'état état mooy soppi sa temps un homme d'état état mooy soppi sa melokaan bi kan mooy bàyyi sa premier ministre muy xaya di dem fenn kan mooy bàyyi sa président muy xaya di dem fenn noo mën a comparer photo Diomaye yi daaw ak photo Diomaye yi ren loolu daf mën a nekk xanaa kon sax boobaa ñu yedd waa Sénégal waaye ñi lekkuñu naanuñu parce que dañoo tiit nekk nii pour nañu fexe ba wàccuwanteeg li ñu digoon Sénégalais ay góor pire lañu malheureusement nag ñi nga xam ne dañoo amoon koll te foog ni seen koll dina rees te ndeysaan ci li ñuy joxe fa ci di déprimé complètement màgget dëgg mal dee yooyu moo leen tiitloo ginnaaw bi ñu ñàkkee nguur moo tax dootuñu wax jàmm mukk ci xeex waaye kaay ma wax la xam nga wolof dafa lépp benn lépp boo xam ne beneen wolof da ko eggale te nit ñi comprendre ñu ko foofu lay jeexalee sujet boobu wolof nee na ku gémmañam di nàcc du wax jàmm ku guux pétrole di wal di ëf safara balaa gémmañ kenn tàkk sa gémmañuy tàkk ba noppi foofu laa lay ñoom seen gémmañee tàkk ba noppi parce que dañoo lok pétrole te yëguñu ko tiim fourne di ko ëf
toogal seetaan leen ba ci kanam. fàtt fépp nag tey la safe de opération. fàtt fépp tey la safe voilà.